Assalamu alaikum fellow students. In the previous video, gisoon nañu lan how to simplify or reduce fractions to their lowest terms. And in this lesson, lu ñuy xool mooy lan the addition of fractions. And that is, we are going to see how to add fractions. Buñ ne addition of fractions nag, what do we say? When we are adding fractions, there is this rule that has to prevail. Mooy lan? If at all we are to add fractions, the fractions must have what? The same denominator. Maanaam, they have to be what? Like fractions. Moo tax ñu ne fractions can only be added if they have the same denominator, that is, they are like fractions. Si video yi gisoon nañu what like fractions are. Maanaam buñ ne like fraction mooy lan? Fractions yi nga xamante ni seen denominator si they are what? The same. Bu ñu jëloon benn exemple fii ñu ne léegi 2/3. ñu amaat beneen fraction bi ne let's say 5/3. These two fractions, they are like. We can call them like fraction parce que seen denominators mooy number su nekk si suuf they are the same. ñu fi 2/3 la wala 2/3 bi 5/3 wala 5/3. So mun nañu add ñi léegi bu ñu doon add ñaari fraction yi lu ñuy def mooy lan since am nañ 2/3 plus 5/3 lii 5 la ñu plus la ñu bind ko bu baax lii dinañ fi gis ne 5/3 la ñuy am waaye we can only add fractions if they have the same denominator. léegi gis nañ ne fii denominator su daal the same. So what do? lu ñuy def mooy suñu amaati suñu fraction dañu indi just our denominator and we add the numerators. léegi lu ñuy def mooy lan dañu add 2 plus 5 mooy lan the numerators seen somme bi somme mooy résultat bi ñuy am wala result bi ñuy am bu ñu addee two numbers. léegi dañuy gis ne 2 plus 5 lu ñuy jox day nekk lan 7. léegi dañuy am fii 7/3. ok cases yi nga xamante ne nañ am two fractions yi nga xamante ne seen denominators du nekk di same maanaam they are not going to be like fractions. If at all those kind of cases arises lu ñuy def mooy lan mu ne add fractions that do not have the same denominator. We have to change them to have the same denominator. ok rule bi parce que lu ñu njëkk a wax mooy lan doo mën a add ñaari fraction yi nga xamante ni amuñ the same denominator. You can only add them suñu amee the same denominator. So léegi bu dee dañu am case bi nga xamante ni the denominators are not the same. Exemple ñu jëlaat fii suñu 2/3 bi ñu amaan lan maybe 7 ñu jël fii 7/5. bu dee dañu am case bi nga mel case bu xam mooy seen denominators are not the same mooy lan we are going to first of all what we are going to do mooy lan dañuy change seen denominators pour same. léegi nag pour change denominators mu nekk di same lu ñuy def mun nañu jël ñaari case benn mooy lan mun nañu find the LCM then ñu change these fractions bu nekk mu nekk lan over that ñu find LCM bi then ñu change fractions bi every fraction bi di what fraction bi nekk numerator bi over the LCM bu ñu am. wala dinañ gis ne general case bu ñuy am benn day nekk lan suñu amee fii fraction bi exemple ñu am lan A/B li A la man daal sama A bi day mel ni 9 rek A/B plus C/D lu mu ñu wax mooy lan bi général day ne mun nañu jël the product of this two denominators maanaam B ak D. suñu amee B ak D léegi lu ñuy def lan B dañ koy diviser fii nañ gis ne B su defee su goes into BD dañuy am lan day cancel B bi léegi lan mooy des D. léegi ñu jël numérateur bi ñu multiplier ko ak lu des fii luy des D la léegi nañ ne A D mooy A times D. boo gisee ñaari number ñu kolu wala ñaari variable ñu kolu rek maanaam moo mel ne multiplication moo nekk seen diggante mooy times table times. léegi ñu am fii suñu plus fii tamit bu ñu cancel out D bi fii dinañ ne D goes into BD day cancel D bii ni mu des lan B. léegi di numerator times this numerator C times this ending part fii muy B dañ ne BC bi nag is the same as CB waaye just for all purpose moo tax ma def ko BC. ok léegi bu ñu amee something like this nañ ne general rule bu ñuy jël mooy lii benn wala ñu find LCM bi benn day nekk li wala ñu LCM of 3 and 5 nañ gis ne lan comme niñ ko defee woon bu ñuy find LCM of 3 ak 5 ñu xool ban number mooy divide ñaari ni 3 mun na dem fii
benn waaye mënut a dem fii without remainder dañu am fii lan bi 1 1 so dañoo gis ne LCM bi day nekk lan 15 3 times 5 beneen bi mooy lan dañ change li everything to be the seen denominators nekk di LCM léegi gis nañ ne LCM bi lan la LCM bi lan 3 times 5 day nekk la 3 ak 5 la ñu amoon foofu product si day nekk 3 times nekk la 15 ok léegi bu nee lii lañ am dañ ne dañuy change fraction bu nekk denominator bi mu nekk lan di LCM léegi nañ ne first fraction bi lan la 2/3 waaye denominator dañ ko change to 15 muy LCM bi tamit dañ ko change to what 15 léegi boo ko xoolee fii nii 3 bii nii dañ change to 15 5 bi ñu change ko to 15 léegi bu dee change nañ lii LCM bi to denominator bi dañoo def equivalent bi because pour mu nekk equivalent dañu multiply something here pour ñu am 15 bi ñu multiply something here ñu am 15 bi léegi lan la ak bii 3 this 3 moo jox ñu 15 nañ gis ne 5 la ñu jël 5 times 3 dañuy jox lan 15 donc bi dañ ko war a multiply ak this numerator then 5 times 2 10 ok fii tamit 5 bi 15 léegi 5 bi daf am na luñ ko multiplier mu jox ñu 15 nañ gis ne 5 times 3 dañuy jox lan 15 donc this numerator ñu multiply ko by lan that the same value mooy lan 3 bi léegi 3 times 7 dañuy jox lan 21 léegi nañ gis li léegi bu ñu amee li ñu def comme lu ñu defoon fii nañ ne day nekk lan 15 ñu am 10 plus 21 loolu dañuy jox lan 31 over 15 ok bi benn la 2 bi mooy lan ñu find the LCM léegi to have better understanding of the addition of fractions nañu jël quelques exemples pour ñu gën a am clear picture of what we are doing ok léegi suñu jëloon suñu first example bi mun nañu ne nañu add let's say benn ñaari fraction fii ñu ne 3/4 plus 7/5 léegi gis nañ ne benn lan la ñuy def mun nañu use comme lu ñu usee ABC bi ok suñu amee fii solution bi lu ñuy jox mooy ñu am 3/4 plus 7/5 lu ñuy def fii mooy lan nañ gis ne fii bu dee dañuy use bu ñu usoon BC bi niñ ko doon defee ci first one bi that is the first method nañ ne jël of these two numbers nañ ne 4 times 5 loolu la ñuy jox lan 20 waaye léegi fii bu ñu am bii dañ ko jëloon ñu divide ko by bi remainder bi wala quotient bi ñu am ñu multiply ko ak this numerator 4 into 20 day nekk lan 5 léegi ñu jël 5 times 3 wala ñu ne 3 times 5 bracket bi ñu def ko fa rek mooy times ñu am plus fii léegi nañ gis ne fii tamit 5 bu demee ci 20 day nekk lan 4 léegi ñu def 7 times 4 léegi lii lu muy nekk ne 3 times 5 dañuy jox 15 7 times 4 dañuy jox lan day nekk 28 day nekk 28 over 20 léegi nañ gis ne seen denominator bi lekk yëpp benn value la mooy lan 20 dañ ne 15 plus 2 day nekk lan 5 ak 8 loolu day nekk 13 that is 3 carry 1 2 ak 1 day nekk 3 plus 1 4 dañuy am 43 over 20 ok léegi mun nañu seetaat beneen méthode bi mooy lan find using the LCM léegi ñu find LCM bi fii wala mun nañu ko bind ci kaw léegi bu ñuy find LCM of what 4 ak 5 finding the LCM of 4 ak 5 lu ñuy jox mooy lan ban number moo mun a divide soit bi either bi or di dañ gis ne fii mun nañu jël lan 2 mun na dem fii 2 mun na dem ci 4 day nekk 2 waaye mënut a dem 5 without a remainder boobu duñ ko jël ñu xoolaat fii 2 into 2 day nekk lan 1 2 into 5 foog ñu am remainder donc diñ def division du léegi ñu xoolaat fii ban number moo mun a dem ci bii wala bii waaye gis nañ ne fii am nañ fi 1 ba pare ñu bàyyi boobu ban number mooy dem fii ñu gis ne 5 without a remainder léegi dinañ am fii 1 ñu ko ci baa bi léegi buñ jëlee lii dinañ xool dinañ gis ne dañu am 2 times 5
lu ñuy jox 2 times 2 4 times 5 day nekk lan 20 nañ gis ne LCM bi day nekk 20 léegi bu ñu amee loolu mooy lan gis nañ ne 3 over 4 la léegi instead of 3 over 4 nañ def fi over 20 ñu defaat fi over 20 over 4 bi lañ change to something over 20 7 over 5 ñu change to something over 20 waaye 4 bi moom la ñu change to lan 20 5 bi ñu change ko to 20 waaye dafa am lu ñu multiply ak 4 bi mu jox ñu 20 donc bu dee dañ multiply fii nii by something mu jox ñu 20 bi dañu war a do the same thing for the numerator léegi lan la ñu multiply ak 4 mu jox ñu 20 day nekk 5 donc dañuy am 5 times 3 wala 3 times 5 day nekk lan 15 ok léegi ñu xoolaat lan lañu multiply ak this 5 mu jox ñu 20 nañ gis na day nekk lan 4 léegi 4 times 7 because multiply by 4 dañu war a multiply si kaw by 4 pour ñu léegi nañ ne 4 times 7 day nekk lan 28 léegi am nañu sunu like fractions si te dañ ne pour ñu mën a add foog ñu am like fractions nañ ne 15 plus 28 over 20 léegi nañ gis ne lii moo nekk luñ fi amoon rek day nekk lan 43 20 ok léegi ñu xoolaat beneen exemple ok léegi ñu xool jël suñu exemple bi nañ gis ne fii nañ am lan 2 over 7 plus 3 over 4 léegi bu ñu jëlee 2 over 7 bi plus 3 over 4 lu ñuy jox nañ ne ñu draw suñu baa bi ñu jël mbas 7 times 4 loolu lu ñuy jox day nekk 28 léegi nañ gis ne 7 into 28 day nekk 4 4 times 2 dañuy jox lan dañuy jox 8 ñu bind ko 8 rek 4 times nekk 8 plus 4 into 28 day nekk lan 7 7 times 3 day nekk lan 21 léegi nañ gis ne fii lu ñuy am day nekk lan 29 over 28 mooy suñu somme bi suñu addi ñaari fraction yi nañu jël benn fraction bi nga xamante day involve la mixed numbers ñu xool ok léegi bu ñu amee suñu mixed numbers yi nii bu ñu mën a add li lu ñuy nekk def mooy lan gisoon nañu ci benn vidéo yi passé lu ñuy change mixed numbers to improper fraction ok léegi lu ñuy def mooy dañuy change fraction bi mixed numbers yi to improper fraction léegi lu ñuy am dañuy def 6 times 1 dañuy jox 6 plus 5 day nekk lan 11 over 6 plus ñu am fii lan waat dañuy gis ne 8 times 3 dañuy jox lan 24 24 plus 7 loolu dañuy jox lan dañuy jox 31 dañuy am 31 over 8 léegi am nañu suñu fraction yi ba tey gis nañu they are not like fractions seen denominators they are not the same so ñu defaat the same process léegi ñuy def lan mun nañu wax ne fii lu ñuy defaat day nekk la gis nañ ne 6 times 8 dañuy jox lan 48 léegi fii bu ñu fi amee 48 ok léegi 6 into 48 day nekk la day nekk 8 times léegi 8 times 11 dañuy jox lan 88 fii tamit ñu am fi gis nañ ne 8 bu demee si 48 day nekk lan 6 léegi 6 times 31 dañuy jox lan gis nañ 6 times 1 dañuy jox 6 6 times 3 loolu day nekk 18 ok ñu bind 8 bi bu baax day nekk 18 ok léegi bu ñu amee lii nañ gis ne mun nañu lu ñuy jox day nekk la 8 ak 4 8 ak 6 day nekk 14 léegi carré 1 8 ak 8 16 17 carré 1 2 ñu fi amee suñ 2 nañ gis ne day nekk lan 2 over 274 over 48 its simplest form gis nañ ci vidéo yi passé fraction si mën nañ ko bàyyi ni waaye tamit ñu def ko ci simplest form bi tamit yàqu dara léegi nañ xool ne lan mooy HCF of these two numbers pour ñu find the HCF of these two numbers nañ xool bu ñu ko findee nañ gis ne day nekk lan 2 mën nañu jël léegi fii nañ gis ne 2 into 1 into 2 day nekk 1 into 7 day nekk 3 remainder 1 into 14 day nekk 7 2 into 2 4 day nekk 2 into 8 day nekk 4 léegi nañ gis ne suñ addee these two mixed numbers ñu change leen to this 137 over 24 donc lii mooy adding fractions and to recap dañ ne pour ñu mën a fraction they have to be like fractions that is they must have the same denominator donc ñu emal leen fii ba ci beneen leçon bi incha allah